benn côté dong la ñuy mën a bëree soit côté ndijoor bi la ñuy fonctionner soit càmmoñ bi la ñuy fonctionner ma gis tey ne moom càmmoñ la waaye bi ñu bëree Jordan loxo ndijoor la ko bal xalab ko loolu moo créé déséquilibre boobu ba mel ni tuppi Sa Thiès supérieur boobu mu def loolu dafa ma embarqué te du ko supérieur sax mën nga ko def fu kenn nekkul yow rek mais un monde à gauche monde à droite monde ci kanam monde ci ginnaaw ngay daw ba mu yàgg nga xalaatoo sol na sa ginnaaw nga supérieur bu mel noonu trébuché woo tërëfoo loolu corps athlétique moo koy joxe moo tax ma ne woon ma sañoon Sa Thiès film forme boobu mu yoroon mënu koo continuer nag parce que dina màgg dina yóotu ji bëgg a dem ci ay centaines de kilos mais su ko conservé woon di ko cons si noonu mu toll parce que man damaa bëggul Sa Thiès bu ñëw toll ko neex man je veux un Sa Thiès vraiment très fin affûté vivace parce que moom mi ngi bëree ci rapidité Sa Thiès explosion lay bëree Sa Thiès bu lay song fekk nga war a nekk nga jege ko day song comme façon wu maa ngi songi ndaa la ci kanam il vient en percussion il fait son va-tout ci attaque yi muy def kon ku mel noonu nag boo duyee yaram dafay indi handicap ci yow te gis naa ne combat yi bari yu mu perte il est venu en mastodonte nit kuy bëri ci gaawaay la nit kuy bëri ci souplesse la nit kuy bëri ci rapidité la mais boo yoree yenn comportement de corps yi loolu nga moom muy sa atu da nga koy perdre da ngay dee wàññi sa alluram gaawaay bi du fa nekk la condition physique bi taxaw ñuy wax sax du fa nekk parce que y a du cher moom bu xamoon ne moom mii poids am warta passé lu mu bari 120 ba 125 kilos maximum du sonn ci làmb mais Sa Thiès tantôt dana ñëw développer ses entraînements ba mu indisposé ko ci lu mu doon def muy bëre nag ak ki nga xamante ne loo gën a rëy mu gën ko soxla dinañ ci ñëw bismillah léegi Bour Gueweul yaakaar naa ni seetaan nga vidéo bi Sa Thiès carrière bi combat yi mu bëree yëpp seetaan nga ko loo wax ci vidéo bi nga gis effectivement di vidéo boo xam ne dama wax ni fi ñu ko tegee sax fii la baaxee mooy le lutteur est là ci jataay bu toll ni di seetaan boppam wax naa ko sànq ne la Sa Thiès fait partie l'un des meilleurs de sa génération parce qu'il a battu pratiquement les meilleurs bi muy bëreeg Boy Ngaay faisait partie l'un des meilleurs bi muy bëreeg Nékorel boobu ñi ko ñimee sànjaafu bariwul ku waroon a dem Nékorel un grand lutteur keroog bi muy jël nees doomu yaay cekka nees a ngi génnee ci boo toggee ginaar may ma pooj ba yaay sama xarit ñëpp ragal ak poids bi mu amoon dayo bi mu amoon mooy Sa Thiès est un lutteur très redoutable man de bi mu daanee Alanda daan ko daanaat ko avec la manière la gëm nag il fait partie l'un des meilleurs waaye nag le problème mooy ki muy dajal dafa melo dinañ ñëw ci moom Fadamtu ak Modou Sa Thiès egsi na bi muy yegsi nga gis vidéo bi ni ko tegal gis nga xeeti bëre yu bokkul yi nga xamante ne bëre na ko wala gis nga xeeti bëre yi niroo yi nga xamante ni bëre na ko waaw am na solo bokk na ci mbër yi nga xam ne duñu war bëre non Sa Thiès du war bëri ci géew bokk na ci champion yi nga xam ne nii tey ji am na mbëri bëri am na yenn xeetu kele yoo xam ne boo fa àggee ak ñoom dañuy war bëri ba Sa Thiès foo àgg ak moom ci bëri rek am na bëri bu mën a bëri foofu nee naa la ci champion yi nga xam ne nii ci moromam yi nga xam ne nii ci wàllu làmb moom rek moo fi am bëri boo xam ne nii ci centre gravité moo mën a bëri ci distance bu 1m10 wala 1 mètre moom moo am centre gravité bu mën a bëri boobu te loolu ku mënul bëree Modou Mbaye doo ko bëree Sa Thiès lu bëree àgg suuf mën na cee nekk à l'aise ndax day bëri ci rétention de corps Père Moustapha Guèye daf ñuy wax benn baat bu am solo mooy ni mu xalabee li nga xam ne mooy Jordan te loolu bëri moo ko fa yóbbu nekkatoon li mu préparé bëri moo ko dikkal foofu rek Jordan songe ko song boo xam ne nii song bi baaxul mu am rétention de corps boobu daal di koy xalab noonu mais bokk na ci mbër yi nga xam ne nii ci rage bu bëri tamit
mooy mbëri ëpp base ci bu ñu jàppantee ngemb ci bëri bu départ ci ndigg jëm ci suuf ndax foofu noonu bokk na ci yow Sa Thiès bokk na ci mbëri yi nga xam ne nii saa yu bëree ci sa kaw day am opportunité saa yoo bëree ci kawam day am opportunité te lamb ASBK dafa dem ba xale yi dañoo fàtte jàpp ngemb def action xale yu bëri bu ñu jàppee ngemb dañuy réer boo jàppee seen ngemb dañuy réer te Sa Thiès saa yu jàppee sa ngemb day am base bu bëre saa yoo jàppee ngemb mu am base bu bëre loolu li koy may mooy juddoo ci këru mbër juddoo ci biir am ay mag ñoo xam ne nii daa juddu am ay repère ci bëri repère xale yi ñu ci bëri amuñu repère ci yàlla bu raax kon combat bi dafa nekk combat boo xam ne nii ASBK yi ñu dalal tey jii grand champion boo xam ne nii Sa Thiès Père Moustapha Guèye di ko wax benn baat boo xam ne dafa am solo te bëgg naa mu bàyyi ci xel mooy Sa Thiès boo xam ne bu bërit amee waaw li mu bëgg a def yaramam dina ko may possibilité bu def ko ndax moom mbër la moo xam ne nii lépp lu ko xel mi digal da koy yónni yaramam pour mu def ko ci biir bëri te Modou Lo bokk na ci mbër yi nga xam ne nii saa yooyu bëri moom lépp loo soxla ci avantage bu bëri dala ko ibbil alaaj Modou Mbaye Sa Thiès nuyu nañ la waaw maa ngi nuyu ñëpp d'abord ñu ngi sant yàlla baax di julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur garage sama yére bee summeeku di jiital ci kàddu bi ñu génn àdduna ñëpp yàlla yërëm leen xaarle àjjana ñu tëdd hôpital yàlla yëkkati leen amiin caa féete ginnaaw aussi caa féete leen kanam amiin di ñaan yàlla jàmm ci suñu réew du nuyu ñi fa fekk ñëpp sama papa yeeg sama mag yi sama xarit yi rawatina ñi ma àndal di nuyu Sénégal monde entier rawatina promoteur bi di Baye Ndiaye merci jërëjëf macha allah xam naa ni Modou Xarañ Lo mi ngi waajal ngir yegsi waaye balaa moo yegsi rek mais buur bi yeex naa yegsi waaw buur bi yéex naa yegsi dañoo ne ci këram nag buur bi war na teel a yeewu faaw mu xaar loonu waaw buur day teel a yeewu waaye ñoo toog ASBK waaw combat bi macha allah yaakaar naa ni combat bu am solo la waaye combat bi fi mu war a yóbbu làmb combat bi fi mu war a yóbbu làmb war a fi mu war a yóbbu Sa Thiès bi combat bi fi mu war a yóbbu làmb wala fi mu war a yóbbu Sa Thiès làmb fi mu toll combat bi yokk dëgg la dina ko yokk waaye Modou bëri na combat bu ne waaw ndax ku bëreeg Bombardier bëreeg Balla Gaye bëreeg Eumeu Sène Gris Bordeaux Lac de Guiers Ama Baldé Lac de Guiers Boy Niang c'est-à-dire Modou Lo mooy mbër moo xamante ne ni bàyyiwu fi kenn déedéet bàyyi comme bi Moustapha Gueye di bëre seul contre tous waaw Modou Lo dafa yekk foofu seul contre tous problème bi mi ngi ci moom mii di Sa Thiès bëgg a jël trône bi fan la war a mën a yóbbu bis bi fan la war a mën a yóbbu làmb loolu yëpp moom mii lañ ko war a laaj Sa Thiès waaw dégg nga li Père Bécaye wax waaw wax jom solo la wax ni mooy dëgg fi mu mën a yóbbu Sa Thiès fa la Sa Thiès tollu tey ndegam Modou Lo yegg na mën a yóbbu nag mooy ma daan ko féete boor mais comme combat bi est-ce que am na différence sa combat ak Zarko si am na différence luy différence bi ki may ci bëre ki may bëreel pour man moo gën a technique moo gën a caay-caay waaw surtout am na différence ak xeex bi dugg bee génn bi ak ñeme bi aussi tamit dugg beeg génn bi de bu mu ko déggee day mel ni Sa Thiès jàngoon na Modou Lo waaye gën na koo jàngat su ma juumul ñun ñëpp xamante nañu ndax stade moom kenn ku ci nekk yi bëri defe naa boo xamee ñii sa adversaire yàgg nga leen suivre xam nañu bëre ak lu ñu mën ak lu ñu mënewul Fadam waaw li mu wax dafa am solo Modou Mbaye sànq si ñu débuté waxtaan dafa am kàddu gu ma la wax mooy Modou Lo ñi bëri moom ñëpp dañoo bëri see couronne roi des arènes bëri si wuñu Modou Lo dañoo jël seen xel yëpp def ko ci couronne titre roi des arènes te Modou Lo booy bëri moom da ngay jël couronne roi des arènes sànni ci sa ginnaaw dem jëli ci qualité Modou Lo nga préparé ko ci xam ki ngay bëril mooy kan boo jàppee ngembam day bëri ndax Modou Mbaye Modou Lo dóor na fi mbër mu daanu bëri na fi combat à lésir mbër war na ko ndomba mu daan ko bëri na fi combat boo xam ne ay seconde def na lépp làmb kon Sa Thiès xam na ki muy bëril mooy kan te Modou Lo dafa am lu mu ko wax Canada mooy yàlla nga def la nga daan def mooy bu arbitre bi sifflé daggal jéng yi
waaye tey jii ñaar da cee am ndax li Sa Thiès mëne te mu nekk base ci bëreem ak base ci biir géewam ndax arrangé na Modou Lo lan moo tax Modou Lo jungi Sa Thiès ci benn point pour duteloo ko ndax le roi des arènes sa première kaddu mooy hé la nga daan def bu ko ba ñaari kaddu da cee nekk Modou Mbaye est-ce que Sa Thiès dina ko ba Sa Thiès ana waa bëri bagage Sa Thiès wuyul Awgada daal faram daa làq sama lenc man bu mu ñëw la 5 avril titre roi des arènes nag lu mu mën a doon fee laa koy teg Modou Lo képp moom engagé titre roi des arènes dama koy teg fële lan moo la ñor Modou Lo képp moo ma ñor lu tax Modou Lo képp ñor la parce que moom moo yor ñëpp bëgg lan Mais la ci- loolu lan moo la koy may pour nga mën ca jot liggéey fukki sa bopp xam li nga bëgg as bi kay doxalal ci bëri dañu ni kenn du bàyyi maninam ci bëri gis nañu doo xaar le 5 da ngay xaar boobaa làmb ak Sénégal moom umpalew ñu loo def ñu ne la dangaa ëppal ak dangaa yéex ak dangaa lii aha combat bii ah li ma mën a def ba am ndam dinaa ko def te it alhamdulilah rabbil alamin nag ndax géejawaay sas bi diisul waaw lu tax ma ne diisul bàyyi nañ ma ak sama xel bàyyi nañ ma ak sama sago waaye ñu ngi liggéey ci fi ñu war a liggéey ak ni ñu ko war a liggéeyee moo tax charge bi amul pression man làmb ji wax dëgg yàlla dérangé wu ma waaye daal bal bi sifflé moom li ma gëm ne mooy combat bu war a neex lay doon Waaw. bu ñëwul dinaa ko jëli ay waaw Modou Mbaye dégg nga lim la wax waaw dégg naa ko bu baax nee na bu Modou Lo ñëwul dina ko jëli ci aha bu Modou Lo loolu damaa bëgg Modou Lo ñëw waaw mu wax ko ko foofu lay safee nag Mbaye yóbbal te galgal ubbu làmb ndax au bënte galgal ubu làmb te moom buur HBK Parce yaakaar que- naa ne mi ngi yegg buur a ngi man yegg waaw loolu moo may neex nag waa buur a ngi ñëw parce que dama dégg mu ne parax bi waaw dëgg moom bee passé daa parax ba loolu jëlee ko ci ah parax boobu moom la jigul moo tax mi ngi ñëw bu ñëwee léegi mbokk yi ñu waxtaanee ko Billahi mina shaytaani rajiim. ñu bàyyi titi ak waa bari bagage ba tey ñu dugal loo ndaam séré Ndeysaan. doomi parcelle ji mais dafa yéex